asalaamaaleykum mbokk yi safo sitaan Guédiawaye TV dal leen ak jàmm foofee ca département Guédiawaye njiital FDC ñu gën ko xam ci Modou Mamoun Ngom militant mi ya def sargal jëmale ko ci son excellence président Macky Sall ca woowee sargal nag njiital Benno Bokk Yaakaar département Guédiawaye monsieur Aliou Sall di njiital renfort yëkkati kaddu ne kat opposition bi kat rëccati nañ ci élection yi nga xam ni ñoom Benno Bokk Yaakaar pare woon nañ ba pare pour dem ci lang gi duñ def lu dul teewlu kaddu yu fi jëtu xuus ci micro Maxali Kan mañ fa teewlu. suñu monsieur le maire Alioune Sall Modou Mamoun Ngom amul morom ñun ñi ngi ci ginnaawam ndax Modou moo ñu bëgg moo ñu fulal mooy wàcce suñu groupement yi lu mu am bokk ko ñun lu mu am jox ñu kon nag ñi ngi gërëm ñëpp kër Modou Mamoun Ngom mu waral baboor bi. nag lan nañu xewle tey dañoo ne dañuy sargal suñu président de la république muy Macky Sall Sall ngaari lam tooro yuuxu leen Macky Sall yuuxu leen waay jóg leen waay Macky Sall nañuy sargal ànd ko kan suñu leader muy Modou Mamoun Ngom ak ay jigéenam ak ay jeune am ñoo ànd tey di sargal Macky Sall di jéem a falaat suñu candidat Amadou Ba ñun mooy suñu candidat même bu dee fii ba 2000 xaw ma à l'infini mooy suñu candidat ñun pare nañu bu yàgg di toog suñu na woon tey jël nañu suñuy carte dinañu wàcc te dinañu wan ni Macky Sall kum ñu joxoñ moom nañu àndal. waa Guédiawaye ñu ngi leen di nuyu bu baax ku ci nekk ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi monsieur le maire de la ville de Guédiawaye monsieur Aliou Sall di la wax ne namm nañ la bu baax a baax a baax a baax a baax. di ci teg suñu DC suñu leader Modou Mamoun Ngom di ko wax ni tous les jeunes de Wakhinane Nimzatt tous les jeunes de Darou Rahman tous les jeunes de Guédiawaye est derrière vous. di nuyu mooy Tata Charlotte Diaw di jaarale nuyoo bi ci moom mu teg ko ci loxo femme yëpp. ñëw d'abord ci point bi nga xam ne moom moo ñu fi tax a dajale muy sargal suñu président Macky Sall. sargal président Macky Sall dafa nekk lu jaadu ci jeune bu nekk dafa nekk li gën ci sénégalais bu nekk parce que gi gis Sénégal avant 2012 ak Sénégalu léegi xam ne am na wuute donc sargal président Macky Sall lu jaadu la. donc ñun en tant que jeune de Wakhinane Nimzatt ñun en tant que jeune de Guédiawaye ñu ngi remercier Macky Sall bu baax a baax a baax a baax remerciement boo xam ne am na fu mu commencé mais amul fu mu yem Macky Sall gàcce ngaalaama. dama bëgg ngeen wax Macky Sall gàcce ngaalaama ana waa Guédiawaye ana waa Darou Rahman ana waa Wakhinane Nimzatt ana waa Gàddaay ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di leen wax bu baax suñu DG gi nga xam ne mooy Modou Mamoun Ngom liggéey bi nga xam ne mi ngi koy defal fii président Macky Sall fii ci Wakhinane Nimzatt le travail est remarquable ñëpp gis nañ ko. Modou Mamoun Ngom ci financement des femmes Modou Mamoun Ngom ci emploi des jeunes Modou Mamoun Ngom ci social Modou Mamoun Ngom ci aide Modou Mamoun Ngom partout au niveau de Wakhinane Nimzatt da koy def te kenn du yëg da koy def ne bu ko kenn wax Modou Mamoun yaa ko def dañ koy wax fii ñun en tant que jeune bu Wakhinane Nimzatt Modou Mamoun Ngom jërëjëf di ñëw ci monsieur le maire Racine Talla ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ñu ngi gis réalisation bi Wakhinane Nimzatt c'est une commune qui bouge Wakhinane Nimzatt mi ngi dox monsieur le maire gàcce ngalaama di ñëw nag ci suñu candidat Amadou Ba quelles que soient les circonstances yi nga xam ne am na ñun Amadou Ba restera et demeure notre candidat pour la coalition Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba tey Amadou Ba suba Amadou Ba ba ëllëg mooy suñu candidat dañuy ànd en tant que jeune conquérir Guédiawaye en tant que jeune conquérir Wakhinane Nimzatt en tant que jeune ànd ak Modou Mamoun Ngom joxaat ko Guédiawaye Aliou Sall bu ñu sax manqué monsieur le maire manqué ngeen ñu trop. Le Guédiawaye a beaucoup regretté votre parti ça je vous le dis. muy ñoom Bass Ndiaye ñoom tonton Pala mi nga xam ne mooy suñu tonton moo ñuy jiital ci lépp li nga xam ne Modou Mamoun xewle na ko ah du ma nuyu nag ba fàtte sama waa koñ. sama waa koñ maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar aw ma leen lu dul yéen aw ma leen lu dul yéen yéen laay ndamoo yéen laay tiitaroo mu deexee yéen laay gis bu naqaree tamit yéen laay gis kon aw ma seen fay
maa ngi nuyu ñëpp di rafetlu ñëpp wax dëgg yàlla di kontaan ci ñëpp jërë ngeen. moo xam Ngom lu mu bëgg yal na ko suñu borom defal ñun nag fi mu toll nii Modou rek la ñuy déglu fu mu dem rek ña nga fa bu xëyee ñu xëy bu gontee ñu gont ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na ko yàlla defal ndam lafal ko jat digganteem ak Macky Sall li may conseillé ñun jigéen ñi ñun ñoo xam mettitu kër yi li ñu dal ci Aline Sall nañ fexe ba bu ñu dal ci élection présidentielle yi def ba pare di réccu am na lu ko gën kon nag nañ takkuwaat bu baax fas yéene fal Amadou Ba ñun ñëpp ñu am jàmm. kii ñu jox kàddu gi merci beaucoup yàlla jërëjëf. kii c'est le maire des maires. C'est le maire aux multiples réalisations, monsieur Aliou Sall. C'est le maire qui reste toujours gravé dans nos mémoires à cause de ses actions. Réalisation, voirie, sociale. Moo tax mu tuddee ko le social et le sociable. Ku ko jege bëgg ko. Sama waay c'est mon frère. moom lañ jox kàddu gi. ñaan déglu ko bu baax a baax a baax a baax monsieur le maire jërëjëf li tax li def lu baax am solo ñëpp ñu jooy Aliou Sall dama ne benn kaay ma wan la moo gën junni kaay ma wax la dangaa jëf ñëpp gis weddi gis bokk ci man je suis membre fondateur de l'APR mon frère est là Sada Sall da nga fay liggéey lu wër sunu frère bi nga xam ne moom lañ am nga bëggal ko sa bopp ñun Modou ku ko bëgg ñu bëgg ko ku ko bëgg ñu bëgg ko nga nekk nit ku baax ñëw nag ci commune bi Modou Mamoun nekk fi di fi liggéey de xoolal dama ne loué chaise yomb na mais nit kenn mënu ko loué yàlla na yàlla fay Sall. salaamaaleykum waa Wakhinane waa kër Modou Mamoun Ngom waa kër Charlotte maa ngi am mbégte ñëw wuy si sama frère Modou Mamoun Ngom ci ngoon gi mu jagleel delloo njukkal ku jara delloo njukkal muy le président Macky Sall li xaw a rey sama yaram wi tuuti te mu dugg ci yéen mooy dañoo préparé woon songu combat ma gis ni ngeen pare ma xalaat ne opposition bi rëccati na ndax seen détermination bi seen mobilisation bi te tàmbali wuñu woon campagne Modou Mamoun Kott dong rek tax ngeen jóg di réchauffé wu doon xaar campagne électorale kon dama xamul bu Sada Sall jógoon bu le camarade le frère Khafor Touré jógoon ànd ci ak mboole mi responsable Wakhinane ci direction wu Racine Talla dama xamul kon opposition bi kon fu ñu doon jëm waaye nag gars yi nee nañ bañ bëre coow li dafa bëri président jël décision bi mu décidé waaye ñun comme niñ koy waxee duñu wàccee sunu garde ñu ngi taxaw comme ni ko Modou Mamoun defee tey jii di déglu président de la république ci ay instruction am ay directive am comme ni mu ko defee woon fu mu joxoñ ñu dagg ci biir loolu nag
am nañ sawarte bu baax ñëw wuy ci Modou Mamoun Ngom ndax dafa nekk ku neex a àndal daf di cadre ci réew mi jàng ba fu njàng mun a yem mu nekk militant nekk responsable ci parti bi joxe ci dooleem joxe ci énergieem waaye boole ci yar boole ci yaatal bëggul xëccoo donte am na mbooloo te tey jigéen ñi ak seen solu yu rafet yi wone ngeen ne Modou Mamoun am na mbooloo ci Géejawaay ak ci Wakhinane waaye doole jooju de du ko diir kenn mbagg képp ku mu jëflanteel mu ngi lay won yar mu ngi lay won disponibilité mu ngi lay won discipline boobu nag mu am nangu structure yi nekk ci parti bi nangu nekk ci ginnaaw maire Racine Talla di liggéey liggéeyam loolu laa rafetlu waaye su dul loolu tamit mu nekk sama xaritu bopp ndax ni ko Mandiaye waxee bi ko yàlla delloosee France dajeek man ma ñëw ci conquête ànd ak waa APR ci Géejawaay bokk na ci ñi nga xam ñoom laa njëkk a waxtaanal boobu ak léegi gisuma ci moom lenn lu ma naqari gisuma ci moom wax ju bëri gisuma ci moom calcul yu bëri gisuma ci moom mbiru politicien waaye gis naa ci moom disponibilité fu ko coalition bi soxlaa fu ko parti bi soxlaa fu ko Wakhinane soxlaa mu ngi taxaw barke démb dama woo Khafor Touré gannaaw ba ma woowee Racine jotuma ko ma woo Modou Mamoun jotuma ko ma jot Khafor ma ne ko Khafor dama war a proposer un chargé des élections pour l'arrondissement de Wakhinane jotuma Racine jotuma Modou Mamoun qu'est-ce que tu en penses mu ne ma naturellement Wakhinane moom opération électorale kenn moo ko moom muy Modou Mamoun ndax loolu la ñu yàgg di def ma ne ko kon ma teguwaat ci yoon boobu donte ba may woote manit sama xel ci moom la nekkoon waaye ci wàllu politique looy def rek da nga ciy diisoo soo ko deful da ngay juum kon nag kontante la am lool ci ñëw donte yeneen activité ñu ngi ñuy xaar feneen mënuma woon bañ a ñëw ci bés bii donte dañoo fomm campagne électorale mënuma woon bañ a ñëw ci bés bii ñëw ba fii feddaliwaat kóllëre sama frère Modou Mamoun profito ci feddali kóllëre responsable politique yi nekk Wakhinane Nimzatt yëpp waaye feddali kóllëre ak jigéenu APR jigéenu Benno Bokk Yaakaar di leen soññ rek ngeen bañ a tayal ndax soo réchauffé ba pare di waaj a dem match ñu ne la match bi dañ ko repousser boo deful ndànk mën nga tayal waaye ñun fii Géejawaay sunuy combat politique dafa bari dafa laal commune bi dafa laal département bi waaye dafa am taxawaay bu ñu war a taxaw ngir jàppale président de la république ba nga xam ne keroog nee na wàcc na ci liggéeyam en tant que président de la république tant que loolu amul ñu ngi ci ginnaawam di ko jàppale ci lu mu bëgg waaye di xeex lépp lu mu bëggul maa ngi leen di nuyu di leen féliciter di leen encourager. sunu président Macky Sall mu def lu am solo ci réew mi mu jëmale Sénégal foo xam ne nii képp koo xam ne nii gis na Sénégal dafay gën a naw Sénégal da ciy kontaan Sénégal gën a nekk fierté ndax loolu may wax man dam koy dund di ko dundaat parce que am na ñu bari ñuy jóge bitim réew ñoo xam ne soit dam leen di gis fii ci Sénégal wala ma leen di gis bitim réew ñoom ñëpp dañuy rafetlu jéego yi nga xam ne nii Sénégal def na ko ak président Macky Sall te foofu bàyyiwul fenn comme ni ko xale yi di waxe dafa fatt fépp la fatt muy ci monde rural bi gis nañ programme yi mu jot a def muy PUDC bi muy PIMA muy aussi Promoville bi nga xam ne nii ñun fii ci Géejawaay vraiment profité nañ fi
gis nañ xar kanamu Géejawaay ni mu mel fi mu nekk nii ndax liggéeyu président de la République Macky Sall liggéeyu tamit Aliou Sall mi nga xam ne nii suma frère jóge na fi léegi di wax ne loolu nga xam ne président def na ko ba tax ci anam yëpp muy ci wàllu infrastructure muy ci wàllu nekkinu askan wi muy ci wàllu njàng mi di wàllu wér-gu-yaram bi ci domaine yëpp ñu def ci ay jéego yu am solo loolu moo taxoon ñu woote tey ngir sargal ko loolu moo tax jataay bii ñu woote ko mu tombeek nag ñu waroon jëm ci élection mu am kum ñu joxoñ muy Amadou Ba nga xam ne nii ci liggéey bi président def dajee takk rib ànd ceeg moom def ci liggéey tamit bu mucc ayib ànd koog président de la république ñu xalaat ne tamit ci candidat yi nga xam ne ñoo waroon dem ci élection yi moom moo ci gënoon pour Sénégal gën a jëm kanam ñu ànd ak moom tamit ngir li président namm ci moom ñu gunge ko ci ba yàlla sottil ko incha allahu rabbi di wax ne vraiment ay kàddu kontante la ay kàddu ngërëm la ay kàddu sargal sunu président ay kàddu tamit ñaanal sunu candidat Amadou Ba ay kàddu tamit gërëm leen yéen ñëpp vraiment bëgguma gën a guddal di leen wax ne nañu gën a takku nañu gën a farlu nañu gën a nekk ci terrain bi ngir gën a jëm kanam ndax li nga xam ne nii Sénégal ñi ngi ci jëm mu nekk loo xam ne nii danañ ci gën a tegu te Sénégal dina gën a jëm kanam dina gën a tax tamit ñun ñëpp ñu àndandoo gunge président de la République ba nga xam ne nii fi mu nekk nii danañu am li ñu bëgg ci li nekk ci kanam président de la République namm ko muy Sénégal émergent ñu gunge ko ak moom ba 2035 Sénégal nekk dëkk bi nga xam ne nii moom mooy jiitu ci Afrique dëkk boo xam dañ koy naw ci àdduna bi vraiment di gën a kontaan. gisee moo di ne man wàllu jongante pour ñu tànn président de la République dafa nekk loo xam ne nii lu am solo la ba nga xam ne waruñu ko caaxaane boo ci dem tamit il faut que nga fexe conditions yëpp ñu daje pour que nga jëm ci bu amee lu tuuti rek loo xam ne nii mën na cee sooke yaakaar ne li gën moom mooy ñu dallu pour jëm ci ni mu gënee ndax ñu tànn ki gën ki nga xam ne nii ci biir Sénégal pour que dëkk bi mën a continuer di dox ni mu ware mën a jëm kanam. nga yaakaaroon ne donc décision bi dina ñëw na saxal tamit liggéey bi seen naataango yi nekk ci opposition bi defoon préparer élection bi loolu après dina indi ay séquelles ci ñoom. waaw xam nga ñun ñëpp ñu ngi woon ci terrain bi di liggéey fi mu nekk dañuy gën a dàbbali rek gën a jege askan bi gën a waxtaan ak askan bi pour gën leen tamit expliquer candidat bu nekk fan nga bëgg a jëmee réew mi pour que nit ñi gën ko xam tamit gën a farlu nga xam ne bis bu tànn jotee ñu tànn ki nga xam ne moom moo gën ci Sénégal pour que ñu mën a continuer liggéey bu mucc ayib bi nga xam ne président de la République Macky Sall commencé na ko te nga xam ne nii mu jëm ci émergence su Sénégal pour at yi nekk sunu kanam. dialogue bi mu woote ban taxawaay lañ ci waroon am rawatina ñi nekk ci kujje gi. waaw taxawaay bi moo di ne Sénégal dëkku waxtaan la dëkku dialogue la ndaxte loolu mag ñi ñoo ko fi bàyyi ba tax na yaakaar naa ne responsable politique yëpp danañu tënku ci loolu pour gën a mën a waxtaan pour xool nan la ñuy demee ci anam yi mu gëne élection présidentielle pour tànn tamit ki nga xam ne nii moom moo gën ci réew mi. merci jërëjëf.